أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñoo ngi nuyu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Abdourahmane Gaye mi nga xam ni moo nekk ci boppam njaboot gi di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi suñ kanam bu baax a baax may ko wér gu yaram am ko ngeen ba ca kanam. xam naa mbokk yi ñu fas yéene ñëw rek yeesalaat liggéey bi tàmbaliwaat di jéglu ci yeex gee tàmbali nag ndax teq-teqi jamono la rek moo ko waral kon incha allah ñu tàmbali liggéey bi bañ a guddal. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni soxna si bu yàlla dogalee mu am doom maanaam mucc ñaata fan la war a toog ngir borom këram am sañ-sañu jaxasoo ak moom. xam naa li bëgg a laaj mooy dereti wasin jooju nga xam ni moom la soxna si gis ñaata fan lay am ngir mu set ba xëy na bu setee boobaa borom këram am sañ-sañ jote ak moom. bu dee ci ngirum Malik day wax juróom benn fukki fan lay wax dañuy wax ñaari weer waaye li ci gën mooy ñu tënku ci fan yi ndax ñaari weer mën naa bañ a mat juróom benn fukki fan looloo tax ñu tënku ci fan yi di wàññi fan yi moo gën. loolu sax Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax ci Jawharun Nafiis mi ngi koy jàngale foofu bi muy leeral bunt bi jëm ci wàllu dereti mbërëk wax na ci ni aksaruhu sittiina yawman la wax na oddida maanaam la ca ëpp moom juróom benn fukki fan lay doon kon juróom benn fukki fan la war a toog su ko defee mu bu boobaa mu set. loolu mooy li nga xam ni moom la borom xam yi Maliki yi ak Shaafi'i yi ñoom yëpp loolu lañ wax. am na ñu wax nag ñeent fukki fan waaye yeneen ngir yi ñoo ko wax wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni menn mbokk ngi nii dafa am tudd mu dajeeg bisub tabaski nag muy laaj ba xam ndax day jënd ñaari gàtt bi ngir tudd mi meneen gàtt bi ngir tabaski gi wala boog day jël benn gàtt rek yéene ci ñaar yëpp. liñ koy toog daal mooy ci ngir bi ñu sukkandiku ñun muy ngirum imam Malik day wax ni képp koo xam ni yàlla dogal na nga man ko dañuy sàkku ci yow nga lewatal ñaari gàtt bii di tudd mi beneen gàtt bi di tabaski bi. li ñu wax nag dañ ni li ko waral mooy ñoom ñaar ñëpp sunna mu akkada lañ maanaam sunna suñ fedde li lan daal ñoom ñaar ñëpp te benn bokk ci sa morom looloo waral mbokk mi su ko mënee na def ñaar yëpp. loolu mooy li gën a lënk mooy li dëppoog ngir mi. bu yàlla dogalee nag mu am ngànt xëy na benn rek la mën a jël mënut a jël ñaar waaye mënu ko su boobaa nag comme ni ko borom xam-xam yi di waxee rek nit moom su amee ngànt loola dana ko may mën naa xeeñtu yeneen ngir yi liñ wax lu mel ni Ahmad ibn Hanbal muy Xanaabila yi ñoom dañoo wax ni su boobaa mën naa yab ci benn gàtt rek yéene wale ko ñoom loolu lañ wax. waaye ginnaaw ngiru Maalik lañ sukkandiku nag moom na fexe ba tënku ci ngir li ni mu ciy tënkoo mooy su ko manee na lewatal ñaari gàtt waaye nag ginnaaw mënu ko nag mën naa xeeñtu rek ngirum Ahmad ibn Hanbal moom muy ngir jëmbul su boobaa yàlla subhaanahu wa taala dina ko fay ndax xeeñtu seeni saawa ñoom it ginnaaw ay borom xam-xam ne loolu dara nekku ci xëy na jëmbul mooy gën ngay neenal benn bi di bàyyi bi ci des kon mën naa yéene ginnaaw daa am ngànt maanaam benn gàtt rek la mën a am mënut a am ñaar kon ne yéene rek ñaar yëpp ngir mu tënku ci ngirum
Ahmad ibn Hanbal nga xam ne moom loolu la wax. waaye su fekkee mën na ko nag moom te yàlla dogal mu mën ko te mën a wut ñaari gàtt na tënku ci ngirum Malik ndax loolu mooy li gën wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ne doon julli daal ba ci ñaareelu rakka bi mu fàttaliku ni rakka bu njëkk ba daa fàtte jàng fatiha muy laaj ba xam nan lay defare julli gi. mbokk bi liñ koy digal te mooy day wéyal ak julleem ba julli gi noppi mu daa di sujjóot xabla salaam bu paree mu baamtuwaat julli gi ixtiyaatan maanaam ngir defaraat ko maanaam day baamtuwaat julli gi. kon moom li muy def mooy day wéyal julli gi du dagg julli gi foofu waaye da koy wéyal bu paree mu sujjóot xabla salaam bu noppee nag mu daal di baamtuwaat julli gi wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj muy dafa bëgg na xam daal waajur wi nga xam ne yàlla jox na ko ak njaboot. day seetlu ni daal ñu ci baree bari buñ seen doom manee dara rek dañuy daal di bàyyi bañ a joxe ti dépense maanaam dootuñu joxe ti dépense ci kër gi daal duñ ko jox seeni waajur duñ ko joxeel gone yi seeni doom. te nag muy bëgg a laaj muy laaj ba xam nan la ko sharia gisee. xam naa li koy tontu mooy sharia moom dafa wax ni képp koo xam ni dangaa yor ak njaboot yow yaa leen war a dundal ku yor soxnaat yaa leen war a dundal. waaye bu yàlla dogalee doom yi sax ñu mën dara maanaam ñu am alal joo xam ni mën nañ ca dundale seen bopp foofu dañuy wax ni sax duñ ci xaar xale bi sax nekk ku majeur nekk mu kallaf bu amee lu mu dundale boppam rek day daal di wàcc waajur wi. kon bu yàlla dogalee njaboot gi tamit ñu am jafe-jafe amuñu alal jun mën a dundale seen bopp te mënuñoo sàkku alal tamit su boobaa ba tey waajur lay war moom moo ko war a def. waaye bu yàlla dogalee njaboot gi yàlla dimbali leen ñu am ñoom su boobaa ñoom ñoo war a dundal seen bopp day daal di wàcc waajur wi. léegi su ko defee nag waajur wi tamit dañuy wax ni moom bu yàlla dogalee muy man moom saa su nekk waa këram moo leen war di dundal waa këram maanaam ay soxnaam moo leen war di dundal bu fekkee moom mën naa sàkku alal ba léegi maanaam mën nay liggéey daal ba léegi moom moo leen war dundal ndax ñoom la war. njaboot gi nag mën nañoo jël seeni responsabilité wàcce ko moom ni ko toogal léegi su ko defee bàyyi ñun leen yore kër gi liggéey bi nga doon def nga bàyyi ko te noppaliku loolu mën naa nekk ndax loolu su amee min baabil ihsaan la wa bil walidayni ihsaana jooju yàlla di wax ñoom dañuy rafetal jëm seen ñaari waajur su boobaa mën naa nekk. waaye waajuru daal ci anam gi ma wax daal ci la koy dépense bi di war ba léegi muy su fekkee njaboot gi mu yor dañoo mëseerul maanaam nekkuñu ay mukallaf te yoruñu alal joo xam ni mën nañ caa dund su boobaa moom waajur wi la war moom moo leen war a dundal. bu yàlla dogalee ñu am alal joo xam ni mën nañ caa dund donte sax nekkuñu mukallaf su boobaa ñoom ci alal joojee lañ war a dunde boobaa du nekk farata ci waajur wi. bu ñu majeure tamit te yàlla dogal amuñu te mënuñoo dem liggéey su boobaa waajur lay war waaye su fekkee amuñu te ñu mën a dem liggéey su boobaa day wàcc waajur wi dootu leen yorati. kon liñ bëgg a wax foofu rek mooy bu dee ci soxna yi la waajur yi moom feek mi ngi mën a liggéey loolu du ko wàcc allahuma rek doom yi ci boppam ñoom ñu jël seen responsabilité wàcc ko ci ngir rafetal jëm seen ñaari waajur te loolu nag moo gën ku yàlla dimbali nga am alal nga teggil ko say waajur loolu ak rafetal jëm sa ñaari waajur la te loolu ak jaam yàlla gu rëy la goo xam ni ku ko mën nga def ko. waaye bu say waajur tëlee mënuñoo yor seen bopp boobaa faratale ci njaboot gi
ñu yor seeni waajur di leen toppatoo ci lépp ak lépp luñ soxla wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni am mbokk la moo xam ni dafa bëgg génne azaka, yàlla dogal am koo xam ni da ko yoreel bor. léegi nag bi mu ko yorelee bor nag muy génne azaka, bëgg a limaale bor boobu ci azaka ji, ngir bu génnee azaka ji mu ki ko ameel bor mu man ko ni ko kat léegi lu nga ma ameel mooy sëb cër ci azaka ji, jox naa la ko nga féetewoo ko, su ko defee bor bi daal di jeex nga xam ne koo koy may. waa xam naa li ñu koy tontu mbokk mi mooy loolu dañ koy tere. am na ñu koy jéem a sax daganal wax dëgg yàlla, ndax wuute am na ci, waaye nag li gën a lënk mooy dañ koy tere. ndax ñaari mbir da cee am bi ci njëkk mooy kooku ku ameel bor mën naa yàlla dogal mu doon ci ñi nga xam ni waruñoo lekk azaka, mën naa nekk loolu ñu wuta lekk azaka. su boobaa loolu dana gën a yell sax ci ni loolu dëgganul ñu koy jox ndax moom wuta lekk azaka. waaye bu yàlla dogaloon sax mu bokk ci juróom-ñett yi nga xam ne ñoom ñoo war a lekk azaka, su boobaa moom mii dafa mel ni dafa jariñu ci maanaam génne azaka gi mu génne azaka, jaarale ko ci bor boobu da caa jariñu njariñ loo xam ni daa jëm ci moom. loolu nag moom la yenn fuqaha yi wax ni loolu mooy tax du dagan. maanaam dafa mel ni ku réglé waale benn problème boo xam ni daal bu ko lëjaloon la, te azaka moom loolu tax koo jóg. kon looloo tax yenn fuqaha yi ni moom loolu du dagan mu koy def. kon moom ni mu war a def mooy dafa war a génne azaka ci lim yor, dafa war a génne azaka. su ko defee bu amee lu mu koy jox mu jox ko ci li mu génne ci azaka ji, mu jox ko te bor bële moom bu koy may mu may ko waaye nag bu mu ko dugal ci biir azaka ji di ko génne. kon loolu ci tënk daal mooy li gën a lënk ci li borom wax daal mooy loolu dëggan wallahu taala alam. xam naa li ma ci yokk nag mooy yenn borom xam yi koy daganal ñoom dafa am benn catégorie buñ tax ñu koy wax. maanaam ci misaal mooy koo xam ni daa yaakaarul ni moom dana ko fay bor bi, koo xam ni daal bu ko lebee day yàgg lool te amul yaakaar ci ni dana ko fay. léegi-léegi am na ñoo xam ni foofu la ñuy sukkandiku ni kon moom mën na ko limaale rek ci asaka ji génne ko daal di ko koy jox. loolu moo tax ñenn ñi ko wax, waaye nag ñu ëpp ci moo xam ne dañoo wax ni loolu moom dëgg wallahu taala. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi lay laaj moom daal day def saa bi julli léeg-léeg ci waxtu yalu, maanaam ci julli goo xam ne da ko war a yalu. xam naa li mu bëgg wax mooy buy jàng fatiha ji la bëgg wax. xam naa day jàng da koy fàtte daal di koy biral jàng benn aaya wala léeg-léeg mu jàng ñaari aaya, su ko defee doo ko fàttaliku ni moom daa war na yalu mu daal di continuer yalu. mu laaj ba xam lan moo ko war ci julli gi. xam naa mbokk mi liñ koy tontu rek mooy dañuy wax ni képp koo xam ni danga war na yalu far yàlla dogal nga biral boo jàngee benn aaya ci fatiha ji, loolu daal sa xel daal di fàttaliku ni man kat damaa war na yalu, mais su boobaa rek da ngay daal di wéyal daal di yalu, boobaa dara du ci nekk. li ñuy bañ kay mooy nga jàng ci fatiha ji lu tolloog xaaj bi, maanaam jàng fatiha ba ci xaaj bi nga xaajal saar wi daal, wala nga jàng lu ko ëpp, maanaam lu ëpp xaaj bi. su boobaa nag moom boo ko defee rek, bu fekkee danga biral foo xam ne danga war na yalu, mooy danga yokk ci julli gi, boobaa xabla salaam moom ngay sujjóot, kii baada salaam moom ngay sujjóot, ndax danga yokk ci julli gi, baada salaam ngay sujjóot. bu fekkee ni ci bérébu boo xam ni danga war na yalu far biral, su boobaa danga wàññi
bu fekkee da ngaa war na biral fal yelu mooy da ngaa wàññi ci julli ba xam ne salaam ngay def mooy bala ngaa sëlmal ngay sujjóot waaye su fekkee yàlla dogal na nag li nga jot a jàng benn aaya la ñaari aaya la rek su boobaa loolu nga fàttaliku ko daal di delluwaat daal di biral wala daal di yelu su boobaa loolu dara nekku ci kon faaw rek nga jàng xaaju fatiha bi wala lu ko ëpp ñu doog laa jàppee koo xam ni dangaa biral ci palaasu bu nu war na yeloo wala nga yarul ci place bu nu war na birale wallahu taala alam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. kon ñoo ngi tàggu ñëpp rek ba ci alxames ba lay ñëwaat incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu fekk ko ñun ñëpp tetal ko bu kenn manqué ñaan comme ñaan yi nga ñaan rek ñoo ngi ci wax amin bu baax a baax di la sant yow bu baax ci taxawaay bi nga lépp rafet na di sant mboolem yi nga xam ni ñoo fi yónnee laaj yi ndax moom mooy tax liggéey bi mën a yemb am na ci solo lool am na ci ñoo xam ni sax li ñuy laaj ñoo koy gën a xam waaye bëgg nit ñi rek jëriñu moo tax ñu koy def kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq li tax ngeen koy def lépp ngeen gis ko ci te mooy ngeen am ci payu yàlla subhanahu wa taala wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh